internet IM Télé TV di leen wax saa su nekk ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay di leen baalu àq bu baax a baax ci weeru koor bi di leen baal àq nii rek lay demee saa su ne avec la IM Télé TV de les 30 minutes de Kër Massar kon nag ci Ramadan lañ nekk doon def lu dul di waxtaanee Ramadan waxtaanee café gi waxtaanee mbirum joxe lekk geek yooyu noonu du ñu bàyyi dara parce que les 30 minutes de Kër Massar saa su nekk rek nii lay demee ayca ñu dem ci biir. maa ngi sant bu baax. tur bi Serigne Babacar Ndiaye laa tudd. Serigne Babacar Ndiaye noo gisee koor bi. koor gi macha allah alhamdulilah. ak dund bi cher bi suukar bi cher na ceeb bi cher na dawlin bi cher na nooy dundee jafe-jafe yooyu noonu ak koor. waaw dañuy wax alhamdulilah ndax xam nga fekkee moo waral jàmbat dëgg la métti na lool waaye boo xalaatee ñi nga xam ne fekkewuñ ko moom yow sa xel day dal ndax tamit adduna bi mënoo fee nekk muy neex continuer waaw faaw muy métti nag ndax nit ki bu méttiwul du neex daal waaye moom wax dëgg yàlla moom buñ ko waxee rek te yàlla tax métti na lool. man dama am tendance à ce que damay gis des fois nit woor te du julli loo ci xam. nit woor te du julli waaw kooku mun na julli ndax am na koor waaye julli bakkaaru ñàkk a julli lay am loolu moom am na moom dina am koor moom ndax yàlla mooy fay koor julli gi tamit suñ borom moo koy nangu waaye bakkaarub julli bokkut ak ñàkk bakkaarub koor. maanaam kon mun nga woor te doo julli tamit. non waxuma ne mën nga woor te doo. damay laaj. très bien yaa ngi dégg dama ne yow mi julli yow mi woor te julli woo dina wàññi ci sa koorub julli dina wàññi ci sa yoolu koor waaye taxul nga am bakkaaru bañ a koor waaw di nga am nag bakkaaru ñàkk julli moom waaw ndax comme ku julliwul suñu borom da lay sifaay. maanaam julli farata la. farata la par force la koor tamit farata la tamit ci ku ko mën waaw. ñu ngi lay jaajëfal. merci beaucoup. kontaan naa ci. waaw di nuyu sama première dame nag bu baax a baax waaw sama première dame fii laa ko def moom laa fas nii ci ndigil ci dënn bi Aïcha Mbaye. Aïcha Mbaye. waaw aw bu yàlla na nga am ñaareel. maa ngi dégg gars yi di la tooñ nu mu demee noonu. ñii samay fans lañ ñii. da nga nekk sept nekk seen biir man comprendre. non ñii samay rakk lañ ñii samay gaay lañ xam nga rek moo loolu. mais damaa dégg ñu ne sept nga. dama dégg ñu ne yow Tidiane. man lépp laa. lépp nga. yàlla luy sa waral sa teewaay ci café gi. café gi ñun chaque année dañ koy teg café gi nii chaque année dañ koy teg dañuy kii si bis bi quoi doot Baye Fall mooy loolu xam nga daf ñoo war quoi moo tax ñu koy def. café gi yéen a ngi ciy gis seen bopp. non naaj kay sëñ bi ngi matale lépp sëñ bi mu ngi matale lépp waaw. macha allah. ñu koy jox jaam yàlla yi quoi waaw comme noonu kenn du la day daw ak lépp amul arrêt. ça va bien. yaa ngi ci jàmm. ma ñëw gis na nga yor sa këll di def sa màjjal lu waral loolu. waaw dimbale jaamu yàlla yi rek di laaj si nit ñi di jox nit ñi loolu moo ñu fi tax a toog. maanaam daal ci li ngeen di laaj ci ngeen di defar café gi di ko séddale jaamu yàlla. waaw dañuy laaj jaamu yàlla yi rek joxaat jaamu yàlla yi. waaw loolu neex na de. loolu. yàlla na sax ci. waaw yàlla na jaamu yàlla. lan mooy sa kàddu ci koor gi ak café gi. déggu ma. ma ne lan mooy sa kàddu ci koor gi ak café gi. waa kooru jaamu rek kooru mu baarak rek ñun ñëpp képp kuy woor yàlla na la yàlla defal kooru jàmm mu gën si yow yéen tamit yàlla defal leen jàmm defal ko ñëpp ñun li ñuy laaj ñi si jaamu yàlla yi lañ koy jëlee di ko joxaat jaamu yàlla yi. parce que dañ da am tendance à ce que boo dee yoree leket ñeneen ñi sax duñ leen di faral di jox dañ naan seen poos lañ koy def wala dañ koy defee yu ñàkk fayda daal moo tax ñu bëri duñ ciy bëgg a dugal seen loxo. waaw loolu moom am na loolu moom yàgg nañ koo dégg te noonu sax la demee tamit benn côté bi noonu la demee mais da ngay laaj nit boo demee bay laaj nit joxaat ko ay nit mais boo namee laaj nit defar ko sa poos wala nga jëndee ko benn cigarette bu ndaw yow ak yàlla la. maanaam ñiy laaj ñi ngi jëf ñu dul jëf ñoom ak ñoom. waaw la doon am daal mi ngi am ba léegi rek waaw li doon am. kontaan naa ci yow. ñoo far jaajëf yéen am leen jàmm rek dégg nga. gannaaw bi ñu sant yàlla sant yonent bi ñu ngi judd ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul sant borom daaru baabu laay baabul jannati weeru koor gi ñu ñoo ko moom ñoo ko fi am fi teranga la sàcc ñu fenuñu yàlla la ñuy liggéeyal leneen takuñoo jóg mais Ousmane Sonko laa bëgg ñu bàyyi ko mu toog ci réew mi foofu laa yem. ça va bien. maa ngi si jàmm. lan mooy sa teewaay fii ci café bi. waaw suñu teewaay ci café bi moom bëri na quoi ndax mbirum sëñ Bamba la ñu wax te tamit nag weeru koor bi moom waaw tamit ñu ngi ciy def suñu àq quoi
dañoo ñëw pour teew si café gi xam nga defar café gi jox gars yi ñu ndogu xam nga pour ñëpp bégg daal loolu la ci amoon. ma gis ni loolu motivation bu rafet la depuis ñaata at yéen a ngi taxawal café gi. non depuis des années ñu tàng jour bu ñu njëkkee ñëw si café gi moom ba léegi moom ñu ngi koy teg moom. waaw ñu. maanaam su ma comprendre bu baax depuis bi ngeen ñëwee Kër Massar ba tey yéen a ngi teg café. waaw ñu ngi teg café gi moom. si mbirum sëñ Bamba moom day dox rek di dem. macha allah. macha allah. merci beaucoup. ok. ça va maa ngi tudd Badou. Badou ñu ñëw fii tey waa IM Télé TV teew fi tey ci seen café gi fas yéene waxtaan ak yéen tuut ci weeru koor bi ñu gis ni que chaque fois da ngeen di faral di defar ay café di ko séddale jaamu yàlla muy doon mu nekk kii boo xamante ne seen population bi dañ ko rafetlu quoi ma bëggoon xam rek yéen yan motivation ngeen am ba dugg ci affaire café gi. jaar ci jaaruwaay wi rek. parce que moom àdduna moom lépp loo fi gis jaar la quoi parce que dañoo gis suñuy mag suñuy kilifa jaar ci lu mel nii ñun tamit ñu ciy jaar parce que lépp loo gis da nga ciy waslu àq waaw yàlla suñu borom ku koy liggéeyal tànk kanam ngay am mais doo am tànk ginnaaw quoi parce que yàgg nañ ci nag mais ñi ngi sant yàlla bu baax parce que affaire yi mi ngi gën a saawan baawan daal waaw sant yàlla. café gi boo leen koy defar da ngeen di cotiser wala da ngeen di bàjjaal pour nan ngeen di def daa ba mën a taxawal café gi daal. waaye café gi de Baye Fall rek Baye Fall ma parce que gars yi en général ku nekk da ngay jël loo am rek nga def tamit ku romb tamit gis mu rafet nga yëkkati def parce que du loo xamante ni da nga koy sas nit ki mais nit ki moo koy sas boppam ci boppam parce que ñun des fois duñ jënd café duñ jënd dara ni koy jógee fa la ñëw jox ñu ko ñu barkeel. lu ñuy wax rek weeru koor dafa barke lu ci waay def rek da nga koy gañe te lu ci waay def rek jàpp naa ni loolu yàlla nga ko defar te tamit sa bopp nga ko defar ba tey may ñëwaat ci yéen rek parce que dama ñëw tamit gis ngeen def fi benn taxawaay bu jéggi doye macha allah yan jafe-jafe ngeen ciy jàkkoonteel des fois. waaw xam nga des fois sénégalais yi moom yow xam nga sénégalais parce que des fois da ngay def lu baax nit ñi jël am na ñoo xamante ni faneen la ñuy focaliser seen bopp mais ñun jaar ci jaaruwaay wi rek moo ñu ñor en général. waaw des fois ñu dégg ci wax joo xamante ne ay ñii dañuy jël di def seen poche ay ñii nangam sangam fekk loolu taxu ñoo jóg ñun Baye Fall Cheikh Ibra rek la ñuy topp waaw lu mu wax rek loolu la ñuy topp ñu ngi ci tànk yi nag. ñu lay jaajëfal bu baax. jaajëf ñu bokk ko. mooy sa dernier mot ci weeru koor gi. waaw sama dernier mot ci weeru koor gi mooy nañ yërëmante yiirante parce que àdduna amul solo waaw lii lañ am nay rafet daal waaw na rafet caabi àjjana moom nay rafet tànk mi ngi rafet dara du ñaaw billaahi yàlla dina bëgg ci ñëpp waaw ñu jàppante ci barke Seydina Mohamed. maa lay ziar soxna si. ma ñëw fii tey si seen café fii fekk leen ngeen di segg café da ngeen koy def chaque année. waaw chaque année dañ koy def ren mooy 3 ans am si café gi waaw chaque année dañ koy def te parce que dañ ko def ba ni ñu fi nekkee incha allahu rabbi ba yàlla dimbale ñu koy def chaque année mu gën a màgg heure bu ne ñu gën a gis niveau bi muy gën a yéeg. ma bëgg a xam seen café gi da ngeen koy cotiser wala da ngeen di màjjaal pour defar di jox jaamu yàlla bëgg naa nga wax ma tuuti ci café gi quoi. waaw café gi moom ñun mafia bi ni ngi gisee nii am na ñeneen ñu des ñu ñooy toogandoor fii mais chaque weeru koor bu jubusee dañuy def ñun ñu fi nekk kenn ku ne xool li nga joxe buñ ko joxee def si ay saako suukar ay kilo café léegi nag buñ demee weeru koor bi nekk si gën a biir bi ñu yeggu màjjaal di jënd ay café di ko jox jaamu yàlla ak ay mburu di ko màjjaal fii nii si biir maata bi gars yi nag ñu bëri di si jàpp si màjjaal bi ñu koy séddale fii si kaw télé bi ñëpp di si naan ñu si xewlu incha allahu rabbi loolu lañ si bëgg di ko defee muy continuer. ay Baye Fall. waaw ñun ay Baye Fall lañu waaw noonu la demee nag. bëgg naa nga may ma tuuti nag ci Baye Fall ndax man damay dégg ci dégg laa ama Baye Fall du woor dama dégg rek. non ñun moom dañuy woor moom. waaw ñun moom dañuy kon nag Baye Fall yi dañoo woor. non waaw ñun moom dañaa woor moom nice dañuy woor dañuy segg café joxe ay ndogu. macha allah Kër Massar la marché bi fii lay mburu mi xoyamee fii la tàng bi nekk. dañuy segg mbana ak sewo di ko dugg si biir biis yi di joxe lépp ñu di xewalu te dañaa bëgg gaay yi xoola muy gën a métti di gën a yokku billaahi amul reculer de avancé rek. ba tey ci les 30 minutes de Kër Massar fii lay xewee saa su ne comme niñ ko waxee rek comme toujours sëñ bi ñu ngi lay jaajëfal. waaw merci beaucoup waaw maa leen di siyaar nag bu wér a wér ndax li ngeen def ni yombul quoi lu toll ni weeru koor ngeen bàyyi lépp di dox si biir dëkk bi di xool café gaay yi waaw si kaw sa kanam yàlla nekk télé bu mag a mag si réew mi parce que ay borom jaabaax ngeen merci beaucoup bëgg waaw